salaamaaleykum mbokku sénégalais yi salaamaaleykum àdduna wërgal képp salaamaaleykum Sénégal ñoo ngi leen di jaare di leen bëggee di leen baalu ak yéen ñëpp te di leen baal ak kenn ku ci nekk xam na ne boo gisee Jackson sa xel day nekk ci émission waxtaan suñu biir di fàttali mbokk sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñoo nekk Argentine ñoo nekk Amérique Europe fépp ci àdduna wërgal képp leen wax ne Jackson ñëwaat na ak yéen ci suñu émission waxtaan suñu biir bi nga xam ne tey Jackson mi ngi ko doon def ñu arrêté woon ko dañ ko fas yéene tàmbaliwaat mais dañ cee ñëwaat ak beneen facette bu bees tax émission bi nag danañ ci waxtaan thème yu bari lu jëm ci wàllu wuti ay kayit nekk ni réew mi lu jëm ci wàllu association yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk daayira yi yow mi nga xam ne yaa nekk Sénégal bëgg a tukki bul fay loo gis yoon la am na ci ñoo xam ne tey jii am nañ ci xam-xam boo xam ne danañ toog waxtaan ak mbokki Sénégalais yi expliquer leen kenn ku ci nekk dëkk ba nga bëgg a dem nan ngay def am visa yooyu yëpp nag boo ci bëggee xam dara dañuy coach chaque vendredi à 20h30 le 27 lay tàmbali incha allahu rabbi ñu ciy waxtaan lu bari lu jëm ci suñu nekkin ci suñu dundin ak li nga xam ne ñun dañ ko yàgg bëgg mbokk yi maa ngi leen di xaar chaque vendredi à 20h30 ci Big Deal in the House